ما له أنيب نبي كل فاسد وسرت بأبدا قديما بلا خمي كاي باخي دم نو واي امنا ني دونو ko dem tay fa Tuuba xam ni gaaya tallina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk jullit bokk taalibe yi bokk yi ne jàkkaar lool bu ngeen gisee jataay bu sell ba barkeel bii dégg sunu kàddu coxtu wi tembe xam ne jot na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci sëriñ Tuubaa sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal yàlla Mbacké mu yàgg fi te wér ñëw ci sëriñ Mbacké Mbaye xalifatu maam Cheikh Sadiay Mbaye ak mboolem njabootu maam Cheikh Sadiay Mbaye gépp muy lan bisub cant bisum ngërëm bisu fàttaliku jàmbaar islam ku di fàttaliku maam Cheikh Sadiay Mbaye jàmbaar sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bis boobu kan moo koy woote sëriñ Assane Mbaye Baye Fallou Cheikh Sadiay Mbaye fan la koy woote fii ci Touba Mbacké quartier Loyenne kan lay doon le 16 février 2023 fii ci buntu këram loola waral nu toog nag fas yéene yëkkati kàddu yooyu di ko wooteel bis bi ngir lan jàmbaar joo xam ne kenn du fàtte jëfam muy maam Cheikh Sadiay Mbaye ki nga xam ne kenn ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kooko daal la ñuy wooteel bis kon mbokk yi danañ yëkkati kàddu gu njëkk gi jébbal ko sëriñ Omar Seck dina woote ci mbooleem kàddu sëriñ bi ak programme bis bi ak la ca xew daana ko leeral sëriñ Bassirou Seck Mbène dina jël kàddu ci mboolem daayira yi rawatina yaakaar maam Cheikh Sadiay Mbaye geneen kàddu gu ci des sëñ Modou Lo Thioub dina woote ci kàddu daayira mi taw saxada ci koñ bi nekk di quartier mi daal nag dëkkandoo jàmm ca gën bisu ñàkk day sore geneen kàddu gi dañ ko jox suñ góor a cuun mbooleem taalib yi féete sowu jant Ndakaaru Kafeer ak li ko rëpp sëriñ góor a dee ci woote ci kàddu googu geneen kàddu gu ci des soxna Fatou Gueye Baye Fallou Cheikh Sadiay Mbaye dana woote ci mboolem jigéen ñi nga xam ni ay yaay Fall lañu jaayanteeg Cheikh Sadiay Mbaye te démb dee leen woo geneen kàddu gi soxna Gueye mi nga xam ne dëkk naa jigéen ñi ci koñ bi li jëm ca waañ wa ak liggéey ba ak berna ya lépp dana ca soññee kon daal sëñ Omar Seck kàddu gaa ngi nii ñu ngi yëkkati kàddu goo nga xëy ni nii dafa bawoo ci Cheikh Mountakha Mbacké wàcc ci sunu wasila Serigne Mbacké Mbaye mu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbaye mu maam Cheikh Sadiay Mbaye wàcc ci doomam ji nga xëy ni day xaru ñaye muy Serigne Assane Mbaye Serigne Assane Mbaye nag boo ko xamul ñëwal ba jàkkay Serigne Mbaye Ndiaye muy jàmbaar joo nga xëy ni nii yémule wala dara ak Cheikh Sadiay Mbaye ci ndigal rek lay tënku nekk Baye Fall boo nga xëy ni nii macha allah muy def ak cant goo nga xëy ni nii da koy sant maam Cheikh Sadiay Mbaye kera bi maamam dajeeg Serigne Touba ca Ndar ca kër As Camara cant googu la Serigne Assane di sant fii ci Loyenne cant gi nag mi ngi ci santaale mboolem xalifa yi Cheikh Sadiay Mbaye yi fi jaar la dale ca maam Serigne maamam mi nga xëy ni moo meññi sëñ Moustapha Yacine sëñ Assane Mbaye teg ca Cheikh Mamadou Lamine mi nga xëy ni tey jii doomam mooy xalifa bi Serigne Mbacké Mbaye waaye mi ngi jël cant gi di ci cant maanaam waajuram Serigne Moustapha Yacine yan nañ ko sa borom fayal yàlla dolli ko ay leer ci barke borom Touba Mbacké waaye day bi léegi duñu fàtte sunu jàmbaar ja duñu ko fàtte Cheikh Massamba Bàcci Anta Ceebo moo ñëw fii boole noog suñu Assane nun sëriñ Bàcci lu nu am ci sëriñ Assane sëriñ Bàcci la nu koy sante ndax sëriñ Bàcci moo nu jël boole noog sëriñ Assane Mbaye mi ngi feggoog jàmbaaram xaritam di ab taalibe muy sëriñ Aliou Thioune gayndeg Pikine gaa ngi nii moom la feggool kon sëriñ Assane noo ngi ñaan ci yàlla ak yonante bi bis boobu bu nu jógee Porokhane ci darajey Cheikh Sadiay Mbaye barkeb Serigne Mbacké Mbaye ak ay rakam yëpp yàlla sa borom nu daje fii ci Loyenne def ko fanaane fi ba asamaan set yaakaar naa Serigne Moustapha Seck Serigne Mor Sène Serigne Mouhamadou Tayir mi nga xëy ni moo fi jaar léegi ak Serigne Mour Abdoulaye jànkati Cheikh Sadiay nga ko salaamu aleykum wa rahmatulahi taala. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi fii ci kër Serigne Assane Mbaye doomi Serigne Moustapha Yacine moom maam Serigne Mbaye taawub Cheikh Sadiay Mbaye moom nag mooy woote cantuk Cheikh Sadiay Mbaye waaye di ko woote nag ci ndigalal borom Tuubaa Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride di ko woote itam ci ndigalal
waajuram sëriñam sëriñ Mbàkke Mbay xalifa maam Cheikh Sadio Mbay ak njabootu maam Cheikh Sadio Mbay gépp waaye nag di ko woote itam ci turu kilifaam xalifa baayam sëriñ Moustapha Mbay xalifa sëriñ Moustapha Yaasin Mbay ca Louga ak mboolem njabootu sëriñ Moustapha Yaasin Mbay gépp ci seen tur la koy woote ndax moom seen dong rek la lépp lu muy woote ci ndigalal kilifaam googu di sëriñ Moustapha Mbay xalifa sëriñ Moustapha Yaasin ci la koy woote waaye sëriñ Assane Mbay mi ngi ci woon ak ñi nga xam ni moom la bokkal maam Modou Mbay njabootu Cheikh Samba Diarra Mbay mu ngi woote ci sëriñ Moustapha Mbay sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Cheikh Samba Diarra Mbay ak njabootu Cheikh Samba Diarra Mbay gépp sëriñ Marouba Mbay xalifa sëriñ Alteg Mbay ak njabootam yépp njabootu Alteg Mbay gépp waaye sëriñ Mbàkke Mbay xalifa sëriñ Ali Paan Mbay ak njabootam yépp sëriñ Abdou Kumba sëriñ Abdou Kumba Mbay ak xalifa sëriñ Modou Mor Xuja Mbay yépp ak njabootam yépp ak njabootu maam Modou Mbay gépp mi ngi ci woo daayira Touba Madiane ci njiital alhaaji Modou Mbay Seck di ci woo daayira Touba Louga ci njiital sëriñ Ousmane Ñang di ci woo daayira Touba Gandigal ci njiital alhaaji Modou Mar di ci woo daayira Touba Ngaay ci njiital alhaaji sëriñ Mbay Seck di ci woo daayira Touba Gorom ak taalibey Seex Saa yi nekk Gorom yépp di ci woo daayira Touba Lompul ci njiital sëriñ Abdou Seck di ci woo daayira Touba Cill ci njiital sëriñ Mahmoud Seck di ci woo daayira Touba Thiès ci njiital alhaaji Bàcc Seck di ci woo daayira Touba Ndand ci njiital sëriñ Góora Sooda Seck waaye di ci woo daayira Touba Jiwaalo waa kër Baye Malick Seck gi nga xam ni taalibi Cheikh Sadio yi àndoon ak sëriñ Moustapha Mbay di liggéey Cheikh Sadio yi ca Touba Jiwaalo sëriñ Assane Mbay bis bi nag mi ngi koy defee fii ci Touba Loyeen mi ngi ci woo bokk jullit yépp di ñaan ku fi teew sama borom yàlla may ko ngërëmal yàlla may ko ngërëmal sëriñ Touba ñu ngi ci woo waa Meewaan gépp nag sëriñ Abdoulahi Ndiaye ca Touba Meewaan ak njabootu Mbeewaan taalibi Seex Sadio yi nekk Meewaan yépp ñu ngi ci woo mboolem jullit yi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn ñu ngi woo ñëpp di ñaan ku fi teew rek sama borom yàlla faj sa yaajo saa yi rek baatin sëriñ Assane Mbay nag li nga xam ni moom la sëñ Tuubaa dénkaane woon wax ni wala si moo mën laa yasaalu xaabida li rabbi xaayida ila huda na ngeen ànd ak koo xam ni day jaamu yàlla di gindi nit ñi di leen jëme ci jaamu yàllaam nga ak njubam nga sëriñ Assane Mbay loolu la nekkee ak nun fii mi ngi jaamu yàlla na mu gën a rafete mi ngi nuy gindi nun ñi nga xam ne nooy taalibe Seex Sadio yi nekk Touba bi nu sëriñ Massamba Mbay xalifa Seex Sadio yi boolee mi ngi nuy gindi dinu teg ca yoon wa ànd ak ñu ci diine lislaam fii mu nekk ci Touba Loyeen kenn ku nekk xam na ni mi ngi fi nekk li mu war a nekke kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waxtu wi su jotee bañ dikkati jàkkaarloo ngeen di wax xel yëpp day dem si bis bu tedd bu màgg buñ dëgmal muy bisub Seex Sadio Mbay sëriñ Assane Mbay nekk ki nga xam ne moom moo koy amal ren nekk fukkeel bi année bu mu koy def sëriñ Assane nag nekk koo xam ne goxub jàkkee sëriñ Mbay Njaay ab sag la si ñoom bari na nag ñoo xam ne umpale nañ ko waaye ku jaxasoo ak moom da nga xam ne liggéeykatub sëriñ Touba la nim ñuy waxee ne bàyyi faalub Seex Sadio Mbay la fii te wér na kon nañ ko ñaanal yàlla sàmm ko bu bis bi daan agsi nag daana ci woote ñim ci daan woote di si jiital nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi yor alquranul karim ak xasaayid yi muy waa daairatu jamaatul xidmatil quran walil muslimin bu sëriñ Mbàkke Lo sëriñ Xasan nee na mi ngi leen di woo te di leen fàttali di leen soñño ndax kat njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayid mi da ngeen ko daan tàmbali ba bis bi dikk kon nag mi ngi leen koy fàttali ñu nekk sa waajal bis ba incha allah mi ngi si woot waa daairatu ñu ñuy wax miftaaxu saada bu gox bi nga xam ne moom moo nekk si koñ bi si njiital sëriñ Ablaye Sey di si woo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa daairatu nuuru daaray ni si njiital sëriñ Modou Fall pour muy waa association
di si woo waa daairatu soppey sëriñ Fadilu si njiital soxna Ndaak Ja sëriñ Xasan nee na mi ngi leen koy fàttali di leen ci woo. di si woo waa daairatu maam Jaaratu Busa si njiital maam Kanji Jóob di si woo waa mbootaayu bale yi nekk si biir jàkka ji yëpp. di si woo waa Ahlu Café Touba jàkkay sëriñ Mbay Njaay si njiital sëriñ Xaadim Njaay di si woo waa Ahlu Café bu jamaatul xidmatil quran walil muslimin muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum alquran bi yor wàllum café gi sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. di si woot waa daairatu zikrullah bu looyeen si njiital sëriñ Murtala Diouf sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax di ko fàttali mbooloo ma yéen ñooñu nga xam ne ñoo leen waa looyeen ndax it am ngeen ci taxawaay bu mag a mag macha allah. waaye nag noonu lañ si jiitale ñi nga xam ne ñoom lay woote bi gën a dal muy waa kër sëriñ Mbay Njaay Banji si njiital sëriñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moom moo fi toog toogaayu sëriñ Mbay Njaay Banji di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal. di ko woo di teg woote bi si loxoom mu séq ko ak goxu ñi nga xam ne ñooñooy magi waa jàkkee sëriñ Mbay Njaay jëpp sëriñ Xasan nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn ñëpp mi ngi leen di woo di leen fàttali ni leen bis boobu kat bisub maamam la Cheikh Sadio Mbay ma doon liggéeyal sëriñ Touba képp koo xam ne dégg nga appel bi xamal ne appel bi mooy sa carte invitation sëriñ Xasan nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn di ñaan yàlla nañ si àgg si jàmm si barkeb sëriñ Touba ñu def ko nañ ko daan defee wala lu raw nañ ko daan defee fekk ko at yu baree bari ànd koog sëriñ Xasan Mbay mii nga xam ne kat jàmbaar la joo xam ne warees na koo mën a ñaanal ndax bari na loo xam ne mi ngi koy taxaw fii si goxub jàkkee sëriñ Mbay Njaay te comme li ma wax sa njiitu lu waxee mooy képp koo xam ne jaxasoo ngoog moom da nga xam ne kii kat liggéeykatub sëriñ Touba la liggéeykatub Cheikh Sadio Mbay la kon nag ñoo ngi jégalu bu baax kàddu yi di wax ne xam naa dañuy jégalu ndax tout tànke geeg yooyu di ñaan si barkeeb xasida gi nga xam ne sëriñ Touba moom la tëje woon muy waltaf bu naa waxawi naa wakun lana wahab lana xusnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabii wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw ñu ngi koy wax ci turu Joriñ Aliou Thioune mu féete wàllum Ndakaaru ñu ngi woowaa Ndakaaru gépp ci bisu Cheikh Sadio gi bu suñu ndijaay sëñ Assane Mbaye di def bàyyiwuñu kenn waa Pikine waa Thiaroye waa Parcelles bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo waa Grand Dakar waa Grand Médine fàttewuñu leen di woo waa Yoof waaw sama waa kër ndijaay Mbaye Thioune ñu ngi leen di woo nga nekk ca Liberté 6 sama waa kër papa Yaba Thioune ñu ngi leen di woo ña ca Pikine Ridis sama waa kër papa Dame Thioune Colobane fàttewuñu leen ñu ngi leen di woo di njabootu Cheikh Sadio di njabootu Cheikh Samba Diarra Mbaye sama waa kër papa Gora Thioune Thiaroye ñu ngi leen di woo di njabootu Cheikh Sadio di njabootu Cheikh Samba Diarra Mbaye ñu ngi leen di woo ci bis bi nag Touba la jàkkay Serigne Mbaye Ndiaye xam naa ni incha allah rabi waa Ndakaaru ku ci woote numéro bii rek muy 77 265 05 61 di numéro Joriñ Aliou Thioune mu féete Ndakaaru dina la génne bu baax waaw muy 77 265 05 61 ku ko ci woo incha allah rabi dina la génne bu baax mën laa teg si yoon ba nga ñëw ci bis bi bàyyiwuñu kenn waa Ndakaaru fàttewuñu kenn ñu ngi woo Baye Fall yi susuma waa Dimanche ñu ngi leen di woo waa Daara ja nekk Géejawaay Joriñ Ibulaay Fay jiite ko muy waa Xelkom ñu ngi leen di woo ci liggéey bi ndax ñoom it Joriñ Assane mi ngi dégg seen liggéey seen taxawaay ci Xelkom bi te moom Baye Fall la te xam naa ni tamit liggéey Baye Fall moom bu la ci Baye Fall woowee di nga ci sawar a ñëw te incha allahu rabbi ñuy wax chaque jour rek sëñ Assane moom sëñ Assane ñëpp la suñu ndijaay la waaye amuñu ci moom sago lu ñu naan géej daal fu xóot ci yow rek fa ngay labee ñun dañoo lab ci moom ba pare di ñaanal yàlla na yàlla fal yan bi te dëgëral ko ci barke Cheikh Sadio asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi man soxna Fatigé Seck yaay faalu maam Cheikh Sadio Mbay maa yëkkati sama kàddu jële ko ci soxna Roqee Mbay di caatum maam Cheikh Sadio Mbay maa ngi jiital nag nuyoo bi sama kàddu maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiir yal na fi yàgg te wér Mbàkke yal na fi yàgg lool te wér Mbàkke sëñ Mbàkke Mbay xalifa maam Cheikh Sadio Mbay yal na fi yàgg lool Mbay te wér lool Mbay ba loolu jàllee nag maa ngi yëkkati sama kàddu nag jëme ko ci jigéen ñi waaye kàddu googu maa ngi ko ndigal laa ci am jële ko ci sëñ Assane Mbay mu sëñ Moustapha Yaasin kàddu gi nag man ci jigéen ñi rek laa ko jëme
ndax nag ku yàlla dogal maam Cheikh Sadio Mbaye nekk sa bunt ci Serigne Touba war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax a baax nun kenn gënewuñu nun taalibe maam Cheikh Sadio ak ñi ko sopp ak ñi ko bëgg kenn du leen gañe fii ak fanu jëm tabaar fa kàlla maa ngi woo nag waa Madiyana ci bis bi nga xam ne nii bis bi nag moom xandi diw la tabaar fa kàlla ay bidon ngi diw la nu ca waaye xoojoo nii na ca noona nga cay jële njariñ bis la boo xam ne nag bu kenn ku ne deeni bis bi sa bis la kon tabaar fa kàlla kenn wër la caa gën a jiitu waa Madiyana maa ngi leen ci woo yéen jigéen di Madiyana ngeen teel a ñëw ci bis bi ku munta gontu fanaan seet fajar na nga ndékke si fii ndax taalibe ndigal te ndigal li ñëw na bis bi nag def na bis boo nga xam ne nii bis bu nu neex la bis bu nu sopp la ndax nun kat ginnaaw yàlla daa dogal kat tabaar fa kàlla borom bis bi kat di sotub maam Cheikh Sadio Mbaye ca ndigal la bi muy def bis bi daa toog ba ndigalam ak si mu jote ko ci ndigal defe ko ci ndigal kon loolu ku bokk ci maam Cheikh Sadio nekk ab taalibeem xam ci dara war nga cee góorgóorlu njëkkante la nag njëkkante la de fu waay mën a yegg tey jigéen ca dëkk Madiyana moo xam Madiyana la moo xam ngaay la moo xam kees la jigéen daal maa ngi leen ci sonn ci bisu maam Cheikh Sadio moo xam lomp la kon nag tabaar fa kàlla maa ngi sant yàlla ak yonent bi ak gi maam Cheikh Sadio Mbaye ndax man lott naa sax ci toog fii di wax waaye dafa fekk ndigal rek nag laa ci am di ci wax wasalaam jërëjëf sëñ Assane Mbaye yàlla na nga fi yàgg Mbaye baax nga lool sa xol rafet na yëwan nga baax nga yaa nuy dimbali nekk ci li neex sang borom bi teg nu ci tabaar fa kàlla li neex sunu borom bi toujours ci nga nuy jëme kon loolu noo ngi la ci sant jërëjëf wasalaam nuyoo di sant bis bi ku ne xam na ne waxtu wi agsi na bu waxtu wi agsee di waxtu soññe bis ba ban la bisu sëñ Assane Mbaye bi mu amal fii ci Touba jàkke sëñ Mbaye Ndiaye amal ko fukki at yaakaar naa suma juumut kon yëf yi du gan ci ñun ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi sëñ Assane di ku neex a dëkkal di ko am yërmande ci jaboot di ku bëgg boppam bëgg waa gox bi ñëpp nag képp koo ci wéetal rek boo waxee ak moom sëñ Assane def nee na sëñ Assane defal na ma nangam loo xamante ni sekkare biir la soo xamante ni si ni kooku da koo wax sax waaye sëñ Assane génneeloowu ko kon noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool Mbay te wér ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér bu ko defee ñuy sant ñuy soññ jigéen ñi ci wàllum waañ wi surtout waa daayira Miftaahou Sahada sëñ Ablaye Sey jiite ko nga xam ne bañ commencé yëf yi ba léegi wax dëgg yàlla at mu jot ñoom ñoo koy ànd ba yëf yi jeex ñoo ngi ci woo ñëpp jigéen ñi góor jigéen mag ak ndaw ku bokk ci daayira Miftaahou Sahada ak ku ci bokkut ñëpp ñoo ngi leen di soññ bàyyiwuñ genn mbootaay goo xam ne mi ngi ci koñ bi ñëpp sëñ Assane nee na soxla na leen ci bisam bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ lay doon ajuma le 17 février 2023 kan moo koy woote sëriñ Assane Mbaye jàmbaari Cheikh Sadio Mbaye Baye Fallou Cheikh Sadio yi bis bi nag ren sëriñ Assane Mbaye da ca liggéey bu rëy jokk ci bokk mooy lan da koo tudde sëñ Mor Khoudia Cissé mbokkum Cheikh Sadio ma dara jaale ku kan al tëgg mbokkum Cheikh Sadio ma ak kan njabootug Ali Pané Mbaye ñii daal la ko dara jaale jàpp naa juumul de kon mbokk bis baa ngi noonu woote bi bawul kenn bawul fenn bawul ñenn daayira Meewaan ci njiital sëñ Gilaay Njaay ñu ngi ko yëgal bis bi nga xam ne bis bu Cheikh Sadio Mbaye la sëñ Moustapha Mbaye Ilipor di jàmbari sëñ Bàcc Mbaye ñu ngi ko yëgal ak njabootam sëñ Mor Maana Mbaye ca xayma ya ñu ngi ko yëgal ak njabootam ak mboolem waa Daaru Karim rot na nag taalibe yi féete xaar yàlla ca Daaru Karim ñoom ñëpp mi ngi leen ci woo bokk bis bi nag li muy tëdd mooy xëy jàngal Alxuraan jàng xasaayit ci njiitu sëñ daara sëñ Bàkkaloo moo jiite alxuraan ji ak durus xasida yi ba digg ba cëg yoor bi nu àndandoo yëkkati kalimatullaahi ak xasida dem ca armeel ya siyaara barabu jàmbaara ja Cheikh Sadio Mbaye bis baa nga noonu de lu ci def mooy bëccëg bi ñëwaat ci kër gi sikurulaa bi ku koy amee sëñ Moutawa Diouf ak sëriñ Pape Faye bu ne ba tàkkusaan def cérémonie mu nappee jëm ci xasida yi jànkati kër gi ku da xam leen sëñ Moussa Seck bu Cees moo koy fanaane ak kan sëñ Mor Seck Madiyana sëriñ Matayil Seck ak kan sëñ Modou Ablaye Mbaye Seck waaye ak kan sëñ Modou Kara Thiam loola war a nag sëñ Assane bis bi muy woo ñëpp bawul kenn
di ko yëgal nag sëriñam xaritam sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Aliou ak mboolem wax dayra mañ maa wunoo rëy nii bawul kenn waaye nag di ko yëgal tamit njaboot sëñ Bay Njaay bañ bayul kenn bawul fenn bawul ñenn di ña wax ni ku fi teew ku ne yàlla na yàlla faj sa aajo ci dara ji Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Sadio Mbaye bis bi nag bu ko xool jataay bi sa xol sedd guy xam ni li am solo lépp ci bis mooy ànd koog say bokk boo xoolee jataay bi sëñ Assane bis bi naka jag fukki at yàlla mu koy woote bis ànd koog bokk yi kër Cheikh Sadio Mbaye kenn desul ku xool jataay bi sëñ Abdoulahan Mbaye moom sëñ bàcc ni ci jataay bi ku xool jataay bi soxna Nday Mbaye moom sëñ bàcc ni ci jataay bi ku xool jataay bi soxna Caana Seck moom sëñ bàcc ni ci jataay bi waaye ku xool jataay bi mboolem magi taalibe yi nga xam ni fa tarakalaaw seen maam ya seen baay ya ñoo jaayante Cheikh Sadio Mbaye ñoo ñu ngi ci biir jataay bi kon cëj bi la bis kañ lay doon le 16 février 2023 kan moo koy woote sëñ Assane Mbaye dëkkandoo yi bawul kenn bawul ñenn rawatina daayira bi nga xam mooy ñeeñay soxna Jaaratullaahi yi nga xam ni ñooy jàmbaar yi njiital sëñ Omar Gueye ak sëñ Modou Gueye ak kan soxna Mignane Gueye kon daal sëñ Assane Mbaye woote fépp bawul kenn bawul fenn bawul ñenn Cheikh Sadio nag bisam ku ci ñëw ku ne fa tarakalaahu di nga xam ni ñoo ngi ci bisu jàmbaar lislaam ñoo ci bisu góor yàlla kon daal incha allah le 17 février rendez-vous ajuma incha allah rabbi fii lay doon ci Loyeen jàkka si Mbay Njaay ku woote jàmbaar lislaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh safiqti fay mbay bila jafay mbay teba say mbay tey bu xadaay yaa man ci góor ñi yaa raw ci góor ñi maami Serigne Assane Mbaye Baye Fall bi sa sana